Bougane Gueye Dany amul kàddu yu mu fi yëkkatiwu teg ko ci daru Khalifa Sall amul lu mu wax Khalifa Sall ñu yoo ko ci Yewwi Askan Wi mu lànk ne bokkut ak ñoom gis-gis ni ñu doxalee bokkuñu tey Bougane Gueye Dany moom moo ñëw toog ak même plateau ci ak ñi nga xam ne moo di Khalifa Sall. Anta Babacar Ngom mu ñu doon wax pion Macky Sall la ak xeex bi mu doon xeex nee na dëgg la ko teg te ñii nga xam ne ñoo kër Macky Sall ñi nga xam ne ñoom leen jiiñoon ne réew mi lépp lu muy dund ñoom ñoo ko teg lépp lu ñu nekk ci réew mi ci jaay dool la tey ñoom ñoo def coalition ak ñoom waa kër Macky Sall yi. ki nga xam ne moom mooy le gosse la mooy seen gosse bii rek yomba jooy bu bëgg a dee nekk ci wet gi noonu moom it ñépp dañ doon wax ne pion Macky Sall la tey ñoom ñi nekk autour du table nii tey sénégalais yi 2024 dañ doon wax ne ñii Macky Sall la ñu liggéeyal tey jii confirmé nañ ñoom Macky Sall lañ doon liggéeyal c'est-à-dire kon confirmé na tey élection yi bu demoon deuxième tour ñoom Macky Sall lañ doon àndal lii mooy dëggal li nga xam ne ni moom mooy élection yi tey bu fekkoon ne élection 2024 yi demoon na deuxième tour tey ñii nekkoon ci opposition nekkoon ay candidats ñii ñëpp kon tey jii Macky Sall lañ doon àndal te loolu mooy preuve c'est-à-dire élection législative lii la wane que ñii ànd tey bu fekkoon ne demoon nañ deuxième tour nii la ñu àndee ak Macky Sall nii la ñu àndee ak Amadou Ba c'est-à-dire tappale gi nga xam ne nii moom la ñu nekk ci réew mi amuñu lu leen ñor Bougane Gueye Dany moom moo la gën a xam ne tekkiwul dara ci réew mi Khalifa Sall moom dafa dee politiquement bu amee lu mu doon am grâce à Ousmane Sonko moom politiquement dafa dee man politicien bu ma gën a yërëm ci Sénégal bu ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall la man dama ko yërëm parce que da ngay ànd ak ñii ñu dem bàyyi la nga reculer dem ànd ak ñële nga dem